jaaré ko ci mom def ko ci réew mi muy Mohamed Sadis Mohamed VI di bourou Maroc momit yalna yalla guddal fanam may ko wër té yok katanam taxaw nguuram ñu amone ben institut bo xamantene daf fa nek ci touru bour bi ñu tabaxone ko ngir xex ak li nga xamantene mo feñ ci jamono muy li nga xamantene mom moy dine islam bi nga xamantene dafa am luñ ci rax ño xamantene ku jog ñu def lay yéfer di gakkal deru dine ci biram tasaro ci aduna nak ñom ñu am xalaatune ginaaw courant de pensée la nañu koy xexé moy ci xam xam moy xex bi gëna wër ba tax bour bi defone institut bobu def ci alal gu bare di ci dajalé borom xam xam yi nga xamantene ñom ño nek ci goxu afrique di ci dajalé itamit doomu réewam di fa préparer imam yi nga xamantene ak khatib yi nga xamantene ñom ñoy def khutba yi ak di waré ci juma yi ak ci jakké parce que dañu japp né problème de communication la fi lé nit ñi ñu ngi xam lan moy sen deug deug diiné kenn du leen xëc ci lo xamantene daf leen di indi lor deug la ndax dara gënuta ñaaw julit bu jog dem lor moromu julitam tek ko ci ay lay yo xamantene da nga jappane rek andul ak yow lolou nak mom moy surtout mission bi nga xamantene mom la institut bi di taxawé moy institut Mohamed VI pour la formation des imams des prédicateurs et des prédicatrices manam moy mahad Mohamed Sadis li takwin al a'imma wal mursidin wal mursidat machallah mu nek institut bo waw waw wa moy institut bo xamantene biram yeb moy fexé delo ci julit ñi ci islamul wasatiyya moy islam bo xamantene moy islam de juste milieu islam bi nga xamantene du neewal di yalla santane du neewal roy li yonenti bi santane waye du téngal itamit ba eppal ci li nga xamantene mom la diina santane machallah moy lu am solo deug la xam nga institut bi da fay jël sax njangalem wala formation diko tegaat ci ñett moy aqida al asari fiqh malik ak tasawuf ndax ñi nga xamantene ay yak kat lañu tasawuf lañuy gëna song pour jema gëmlo nit ñi ne tasawuf gi du diiné motax ñom ñu boole ci bir tasawuf ci bir formation bobu tasawuf bok ci moy ñet yi nga xamantene bo démé ci ibn asir mom la lay jangal ya aqdi asari wa fi himalih wa wa tarikhat tijani sulukul dine wa sulukul dine junudi su ko defé kon ñet pacc yoyu ci lañu lal ñom sen formation ndax tasawuf dafa bare lu ko nit ñi déggewul waaw loolu mo bëggon na nga ñew ci bu baax parce que même batu tasawuf ñu bari sax da am na ci ñom dañ koy jëm naan nekul batu arab lu bess la luñ fi indi te xamuñu deug deug lan moy tasawuf comme nak yalla def na loolu bokko na ci formation bi dana manam dana bax nga am loñ ci expliquer lo xam dana leer nañ ci suñuy bop ak bop yi nga xam na leerul ci ñom ci tasawuf ci bopam ok xam nga batu tasawuf nit ñi dañ koy firé ci firine yu bare waye ñi dañ koy wowe lu soufa moy ña nga xamantene dañ daan nek ci buntu keur yonnati bi sallallahu alayhi wasallam di fa tok di tataan xam xam ak aya yu wacci ñu nekkon nak ño xamantene ñu ci bare fa lañ nekkon daanaka fa lañu dekkon waye lolu du batu tasawuf ba legi am ñukoy indi ci batu soufi moy yere len yi nga xamantene mom la ñi ñu daan woy ahlu tasawuf daan sol ndax ñom ñi nga xamantene dañu jeexon ci tasawuf ñom lañu japon ne so amé ben yere bo xamantene mën na la sutural nga am ben donte mbur bu waw la bo mëna duggal sa gemmi am ndox mo naan amatu lolo soxla sa aduna ludul jaamu yalla allahu akbar légi nak sen cholin yoy nga xamantene mom lañ leen daan ragné ñu bari dañu japp né turu tasawuf ci cholin gogul jox waye batu safawuf deug tasawuf deug mu ngi joggé ci suufi fa
manam rangalo lan lañ ci djublu moy nit ki dafa wara arranger ay djikom djubale len ci li neex yalla subhanahu wa ta'ala lolou moy deug deug tasawuf motax tasawuf kon da fay yar nit ki ci mu nek ci li neex yalla ba nga xamantene lu muy def lu ne rek yalla mo koy taxa djok motax bo xol dine islam dafa am ñetti patch yonent sallallahu alayhi wasallam bi jibril ñewé ci mom ci bir sahaba yi diko laaj ne ko lan moy dine yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril daf ko laaj ci ñetti laaj ñetti mbir daf ko laaj ana lan moy islam yonent bi ne ko islam moy nga sédene yalla kenn la sédene muhammad yalla ko yabal ngay julli waxtu yu juroom ci bes bi di wor wéru koor su joté aj mak su joté té nga mën ko génné azaka soko amé mu ne ko lan moy ngeum iman mu wax ko ne ko iman moy jurom ben yi ngeum yalla ngeum malaikam ngeum yonentam yep te do ci hajjat le ken ngeum bes pench ngeum ndogal bu neex ak bu nakadi yoyu bi mu ci paré daf ko laaj lan moy ihsan ihsan nak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yara ne ko ihsan moy ngay jaamu yalla mel niki yalla subhanahu wa ta'ala muy jakarlo ak yow wala yaangi jakarlo ak mom su fekke ne munoko gis nak nga xamne mom mu ngi lay gis ihsan bobu nak mom moy fecc tasawuf ci dundu doomu adam eske bi maana tay nit ki dana julli suba ngon da ngay gis suñu jakkay fess dal nga gis saraxé bi ci mbédde mi ba bari lol gis koor bu joté mu fess del waye jikko yi baaxu deug la te yalla saay ñi ngi julli di def li ñu yalla sante mais comportement julli dess na ci ñun ngok kay motax nak gis nga kon lolou mom motax nak tasawuf jog mo dafa jog pour yar nit ki ci jikom ba pare soko indil nak mu ñew ci diine motax bo deme ci al ahdar yu wala yena téré soufi yu jëk yi dañ lay ñëk jangal jikko yu rafet ba pare sok la jangal nak liñu wax takhalli wa takhalli kay mo ngok suko defé nga mëna dem ci muraqaba ak tajalli xam nga koku mom moy tasawuf da fay bëgg lepp luy jikko bu yalla gëremul nga summi ko ci sa yaram yow doom adama lepp luy jikko bu yalla gërem nga fexé ba rango ko sa kem talay katta machallah suko defé nga and ak ragal yalla parce que tasawuf ben objectif rek la am moy ragal law nit ki yalla parce que bu nit ki ragalé yalla nak su boba dotul def ludul li neex yalla subhanahu wa ta'ala motax borom xam xam yi di wax ne donte da ngay naw ci jawu ji te ragalulo yalla su boba xam xam bo meuna am bokko ci eulu tasawuf wallahi mom la suñu mam ji cheikh ahmed bamba radiyallahu ta'ala an wudi wax ci waxam ci abiyat yoyu man lam yakhshal ila laysa bi alimin man lam yakhshal ila walam walau afna al fununa ki nga xamantene nanna mbolem fanni xam xam yi te ragalul yalla du borom xam wallahi kon mu nek lu am solo kon deke tasawuf nekul ludul manam rangal nit ki ay jikko yu rafet yi nga xamne mom la yunus sallallahu alayhi wasallam waxone mom rek motax ñu yene ma inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq parce que bo xole timit mbollem khawa'idul islam yi bu ci nek rek boko jangataate ci al qur'an dafa melni dafa ñew pour rangal la ay jikko yu bax ndax inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar ci koor mun len la'alakum tattaqun ci aj makka mon la da ngay seul wecc ci ay bakkar comme ni nga xam non nga jiddo won budé ci azaka mu daf lay defal tazkiya te kon tasawuf lool la ñew pour dimbalé ci julit bi mu takl ko ay jikko yu bon rangal ko ay jikko yu ba nga xam ne kon ilmu tasawuf ilmu tazkiya la wa ilmu al akhlaq wa ilmu suluk aw ilmu salikina ila Allah manam lo xamne daf lay tektal yoon wi nga xamne mo jëm ci yalla directement tabarakallah kon lolu moy tasawuf machallah lolu nak buñ ko waxe mbolam turuq yi ay soufi lañ waye ñun tarikh bi nga xamne ci lañu nek muy tarikh cheikh sidi ahmed tidiane radiyallahu anhu tay lolu timit yalla dogal ñu bok ko ak suñu mbokk marocain yi ndax buñ ne aqida imam al-ashari ñoko bokale buñ ne tariqatu tijani ñoko bokku tariqa bobu timit
tabarakallah bok ci yi nga xamne manal lim ñu indil bo xolé ay shurutam lepp daf lay gëna degeural teunk la ci diine l'islam bo xolé timit ay azkaram lepp daf lay gëna degeural teunk la ci diine l'islam lolu naka lañ ko mëna expliquer ki nga xamne mom comprendre lolu bam yaakar ne dañu lolu bid'a la lo xamne yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam bayiko fi won dafa sossu ginaawam mu def mu bëgg ko def bid'a waaw xam nga dafa simple ci ñu mën ko expliquer ben rek ki sos tarikh bi cheikh ahmad tijani cheikh radiyallahu ta'ala dafa ne luñu la wax ne la mako wax natte ko ci mizanu alquran ak sharia su deppowul ak mom rek baye xam nga koku yombal na la lepp kon bo jele tarikh lo ci gis deppowul ak islam baye la deppok islam nga jël jefe te tariqa bi la nga xamantene mo ci waref ci ki nga xamantene jël nako ñett la moy lan lazim bi muy def wa wazifa bi ak zikru jumaa ñett yoy moy yi nga xamantene soko baye tariqa bi baye nga ko gannaaw bo matale shurut yi ba gannaaw bo matale shurut yi waaw donc ñett yoy lan la istighfar la moy lan li ñu waxon sank xam nga dañu ne atahalli wa takhalli wa tajalli moy ñetti étape yi nga xamantene mom la tasawuf am su meeku ci jikko yu ñaaw moy nga istighfar di astaghfirullah astaghfirullah yalla bu yagge yow ci sa bop di nga jappane man kat fuma tollu ma ngi jéggelu yalla kon warna fexé baña di toñati ba nga xamantene di nga dundu go xamantene di nga moytu bakkar lu bare bi ci dess salatu ala nabi la ngay julli ci yonnent bi sallallahu alayhi wasallam te yonnent bi sallallahu alayhi wasallam julli ko julli ci mom day feñal tioxel ci mom wallahi te tioxelu yonnent bi sallallahu alayhi wasallam munul feñ ci nit ki fi le rangowul jikko yu yonnent bi sallallahu alayhi wasallam wallahi wallahi te yonnent bi amul jikko ju ñaaw dedet jikko ju rafet rek la am kesse wallahi kon so rango jikko yonnent bi rango nga jikko yu rafet legui nak so dango jikko yu rafet te set nga ci bakkar dajek sa borom dala yom motax ngay wax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ba dacc ci yalla subhanahu wa ta'ala moy tajalli be lol moy tajalli allahu akbar lolou moy tariqati yaa eskey xam nga bu jeuk nit ñu bax ñi soufi yanke yu magi dañu daan teju ay at ngir daw bakkar eskey wala ñu daw ci allah bi ngir daw bakkar allahu akbar teju ay at di julli ci yonentou sallallahu alayhi wasallam pour tiofelu yonentou dekk ci sen xol pour ñu rango jikko yu rafet bala ñuy am muraqaba bi ñu bëgg ci sen borom cheikh ahmad tidiane bi mu ñëwé yonentou bi jakarlo ak mom daf ko ñaan ne ko choono yoyu wéccel ko sama xet man nañu ñew am tahalli gu ma ci bu ñuy wax istighfar am tahalli gu doy sekk ci bu ñuy julli ci yow sa suñu ne la ilaha illallah am muraqaba ak sen borom am tajalli bu ma lolu moy tariqati tidiane non la yombalé soufiank wala soufisme ci ki nga xamantene jël na tariqa tabarakallah lolou muy ning ko waxe won legi muy dina jo xamne dafa nek juste milier nga xamne manam lila yalla sante def nga ci mastataat han waye timit do ci khababal ba def ci lu ci bokul waye timit ngen ko toujours ñi nga xamne ñoy soufiyanke yi do len gis timit ñuy togn di xébal kenen liñu parce que dafa bok ci shurudi mbollem ko yalla bind waxul bepp julit le mbollem ko yalla bind nang ko fonk dafa bok ci shurudi kon ki nan la mbollem ko yalla bind nang ko fonk kon mbollem kenen lamu nek dang ko koy fonkule nga xamne yow nekko ci li nga nek mu doy la nga tan ko mu nek la nga fonkule ko wa legi nak koku bu wul beti ko def attaque contre yow deug la comme ning ko waxe mujamaa bobu nga xamne mahad bobu nga xamne ki bi bour bi ubbi nako fofu ci Maroc nga xamne mi ngi préparer ay imam ci xam xam di préparer ay mufti yo xamne ni pour ñu orienter nit ñi xëccar leen wan leen ne yoon yu fofu fi la deug la lolu lu am solo la parce que ki lay xex ci xam xam dang koy bokay contre bokay rod dang koy tonto xam xam waye tamit bu fekke attaque yi dem na ba ci di jël ñi nga xamne ñom ñoy say ay valeur ñoy say ay royo way ha di len danaka sax saga lolu danger la bo xamne ëlëk ñi nga xamne ñi ngi len di saga ñu ne pat waxu ñu dara bu ñu joggé ha nga xamne kon sagante mum fu amé rek xex mo cay top
lolou kon ben moy serigne se war nañu jog wax ci pour nguur gi timit jog yeungu ci lolou wax ci pour kenn ku nek nek ci la nga nek ta fonk ko waye baña attaquer kenn waaw waaw xam nga aduna mom dafa am nu mu teudde yalla dafa bind nit ñi te yamalu wulen deug la am naño xamantene ala kulli hal togn rek kay seen bir waaw bo indi won ay règles yu taxaw yu deugar du télé danañu sacc di togn waaw la nga xamantene nak mom la ci gis gis bu ñeuk moy ñun ñi nga xamantene ñun ño nek ci ginaaw kilifa yoy di roy ci ñom fu ñu tollu nit ñi di gis ci ñun jikko yo xamantene ku ko gis naw ko ci yow ci reuf xam nga ki nga xamantene day sosal sa kilifa so sosale sa kilifa kim koy wax gis la yow gis ni nga mel mom lay gakkal parce que dina xamne ki kiko yar ba mu melni deug la la raw ni la mel wallahi alazim lolou moy li nga xamantene dama ci wo kep ko xamantene da nga bok ci tariqa sufi nga jël say jikko rafetatal ko comme niko nit ñoñu rafetal ay won benen bi ci dess moy dafa am ño xamantene dañu deggul dañuy wote xam nga yalla boy wax dafa wax ne irhamu man bi yonenti bi wax dafa ne irhamu man fil ard yarhamukum yarhamukum man fis sama baatu man fil ard yonenti bi indi wu ci takale nit sax wallahi waye bepp mindeef muy dundu yonenti sallallahu alayhi wasallam dafa sant nga am yermade jeme ci mom xam nga koku wessuna yeram nit kesse donc lolou mom kuko deg ku nek do gakal ken benen bi ci dess yalla mi wax yannu sallallahu alaihi wasallam wala tasbul ladina yad'una adwan bi ghayri ilm yad'una adwan bi wala tasbul ladina yad'una bi ghayri la fa yasbulahu adwan bi ghayri bul saga ni ñuy jaamu te pourtant ay xeer lañu ak xeerum ak yoyu deug la yalla jangal yannati ne bu ko bul saga xeer yi bul saga garab yi bul saga yi parce que bo len saga ñi len di jaamu da lay saga yalla deug la te tam sen ñak xam moy tax niki nonu nak bo toge di saga serigne jambour ki xam meun na jël ci xam xamam tontu la ki xam ki am jikko ju rafet meun na la tonto ji jikko ju rafet waye amna ci biir mbolo mo gis ko xamantene xamul mom dafa melni bayima rek koku saga ni yow la meuna def deug la sagante bare lanen juddu ci su boba nak lolu rew yi ñuy dundé légui dafa am lenen lo xamantene moko yor moy sultaniya yi nga xamantene mom la nguur gi am nguur nak mo wara tek loxom bobu ci boba ci lolu ci deug deug indi ay hudud tek ay loi nga kay atté yo xamantene kuko jéggi yon dal ci yow su boba mu indi jamm ci rew mi waye baña baye ba xex tak ngay atté xex lolu nga kar xex moko moko gën moy li muhammad sadis def ci bi mu xamé né li mën na indi ciow ci réew mu dogat lé ko ci teural ay moyens yo xamantene danako gar ci lan dem na ba nga xamantene kenn du fa wax ci diiné wala ci xam xam wala ngay wax ci benn moyen bo xamantene public dina ci jot loolu dañ la saytu ba xamné yow mi nekulo koy talkatu ma sha Allah loolu am sa niki nonu tay suñu réew yi bu état bi jëlone décision xolaat ñi nga xamantene ñoy wax ak public bi xam ban jikko lañu yor bala ñu leen di ordonné ñuy wax su boba dana bok ci lo xamantene dina dindi lool yépp ma sha Allah waye légui ku jog jël sa ñetti nit tak sa radio sag ku la neex xas ku la neex su ko défé ben ki ci site internet radio internet yi wala télé internet yi dekk la micro nga wax lu la neex té do ko tek ci xam wallahi wallahi deug la ma sha Allah lool lu am solo la tabarakallah